seen mawdu tey bi bu wértu weesu rek coono yi nga xam ne xëy na yéen a ngi koy jànkoonteel te muy loo xam ne si xam naa mi ngi bëgg am diir ndax crise bi mel na ne xëy na tàmbale woon na ci Amérique waaye law si ne ba ci seen réew mi loolu lu xamees na waaye dafa am saa su ne rek nit ñi bu tawat jógee lañ koy saafara léeg-léeg it ñu wàcc yoon wa tuuti ndax du dee du jàggee ne lu metti lu ne rek nga ne naa ñaan yàlla tàllal say loxo wala ngay ñaan dafay jullit ci boppam it daa war di nemmiku boppam saa su ne ndax am na yu koy dal yoo xam ne si ñaare lu xol bi ci boppam su fekkee ne ma nga ci lijjanti loo xam ne fas lu mu wurta fas wala cër yi di def lu mu wurta def ñaare loolu mën naa teg ab jullit am natt am na natt boobu noonu yàllaa koy def ci coobare ndax niñ koy waxee rek loo xam ne si ku muy wutal daraja wala muy koy wutal wala mu di ko jañal lor ju jëmoon ci moom joo xam ne dogaloon na ko ba noppi te am yërëm ko ba ne du ma ko teg ko lu ko gën a bañ yooyu day am waaye lu mu ci mën doy nag ñaan sax dëgg la mën na koo dogale ba du agsi waaye am na noo xam ne daal fexe ba tegu ci yoon ba nga xam ne luy dikk day doon rek lu sa borom di dimbalee te yaa lu mu seet ba di la ko teg looy àttan lay doon waaye jullit ñi moom yàlla du leen teg lu ñu àttanut ndax yonente bi ko la taxmil alayna isran kama xamaltu ala allazina min qablina ñi jiitu woon léeg-léeg sa borom teg leen natt yoo xam ne dañ ciy doxee sa xor yàqu loolu moom du dalu jullit kon loolu rek nañ koy bàyyi xel saa su ne am na yoo xam ne ndax suñu borom ka daa wax ne lépp loo xam ne si dal na leen julli leen loo xam ne aw tiis na ngeen xam ne seeni loxo nga ci maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydikum seen pàggu teeku loxo moo koy waral beneen bi ci des daa wax ne maa asaabaka min xasanatin fa min allahi wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsika lépp loo xam ne si dal na la lépp loo xam ne si am nga ko tam di wiiw yàlla ndax yàlla aw yiwu la du jeexle moo tax boo defee benn mu koy la fukk bu dee sayyi'a nag da koo amul place ci amul barab ci jëmmum moo waral ku ko jox dara koy delloo waaye nag moo tax mu ne bu lu dikk te gënalu nag xamal yaa ko def bu dee yiw nag yàlla la bu baaxee ndax kenn defa def ba yeeyoo yàlla di la fay loolu daanaka nit loolu la ci ndax la ngay def ci lu baax it bu ca lam moom jógee dara du ci des balaa tax kon nañ la kon loo am ci lu baax maanaam ci yàlla la jógee waaye lépp la ci safaan ba ku dikk xamal ni ci yow jógee ndax yàlla du def subaan danga am ko bëri ko def kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax ngeen gisee nawet yéex a taw wala mu maral ci biir nawet nañ daan gis rek kilifa daa ko fego mooy di digal nit ñuy sàkk ay sarax ak di jéggulu yàlla tey jégguloon di ci seen biir moo tax xam ne da ngay def ñu naan na ngeen nañ tuub tey balante yàq tuub gi moo jëm ci yàlla balante yàq mooy jëm ci sa moroom yi jaam yooyu itam nag fii ngeen nekk loola daf fi war a dox lu ngeen amatu lu leen di metti bu leen yaakaar ne rek toog di ñaan wala jàng xaside wala jàng alxuraan di ñaan moo koy saafara am na ci lool na nit ki seet boppam bu baax soo xamee ne fas na ci xolam lu mu ci wut fas mu dellu génn ci boo xamee ne seet nga sa bopp it gis ne liñ lay tere yow jaaroo ci kon nga xam ne lii moom lu bàyyi ko ci yàlla te daf la ci fakku yi waaye nag sa yàlla may nanu nag lépp lu mu bëgg ci lu muy njëriñ ñu di ko ñaan loolu moom daf nu ko digal ndax boo kii ñaan moo ko gën a firi ñaan boo ko doon ñaan day mel ne da nga koy tuumal ak nay ndax day mel ne moo tax loo bëgg rek ñaan ko te nag ko bëgg su ko defee nag lu mu def nag nga gërëm loolu te jàpp ne loolu daa gën ci da ngay gis kuy juum léegi naan damaa bëgg nga ñaan ma am nanga su fi moo gën ci man waaye loolu kenn ko wax déedéet ndax boo yaxee yàlla mën la lii gën ci boo neexee moo tax da ngay ñaan li nga bëgg moom ci biir loolu yi nag dañ leen fàttali suñu ndigal bi fàttali ni suñu tere yi tax yi ci mooy waaye ñaan yi moom noo ngi ci guddi ëpp duñ ko bàyyi moom aji yi tey dañuy xam ne nun ñi
sax daanaka gis nga simple la am na bi jamono yaakaar naa boobu Habib Thiam yaakaar naa moo ko doon wax màggal gi dañu woon boobu maa ngi fàttaliku naan ko ñaanal la réew mi wax yi bëri mu ne ko waaye ñun nag ñaan moom duñ ko def ndax dama tàbbi ci biir ñaan du moom ñaan ko yenn ñoom duñ ca tàbbi bàyyi njaboot bi lépp ba tey day mos ngeen dégg fu muy waxee nag fa Sëriñ Tuubaa doon ñaane koo koy waxal abi nekku kon nag Sëriñ Tuubaa moom it moo def liggéey bi dëgg la nag ñeneen ci goon ci ginnaawam ñëpp ay jàmbaar lañ yoo xam ne si liggéeyal nañ ko loo xam ne si tam tax na ñoom it ñu tàbbi ci biir gërëm nañ doon noonu it nag ñu jéem a aw ci tànk ñooñu rek te ci suñ biir muy fas yéene di defante di roy ci mag ñi niñ daan def ko ci gis sa morom mu gënal la sa bopp ngir sëñ bi loolu lañ xamoon ci yoonu murid na ngeen koy bàyyi xel bu baax kenn ku ci ne saa boo xamante ni si am nga loo bëgg ci sa bopp rek ngay yéene